salaamaaleykum fidèle internet de Oxy7 TV Oxy7.net di leen nuyu di leen ziar amaat tey mbégte dara laat leen ci seen plateau café matin ma ànd ceeg sama naataango bu ñaawlu bi Ndeya ñu bàyyi ko mu nuyoo. salaamaaleykum Fani maa ngi lay nuyu salaamaaleykum suñu mbokku internet Oxy7.net rawatina Oxy7 TV comme niñ ko defee saa su nekk si suñu émission café matin ñoo ngi nuyu ñëpp di nuyu Sénégal woon nga këpp. waa Ndeya tey nag ñu ñëw ci thème bu am solo. ndax fan yëpp ñu ngi waxtaanee sëy waaye am na foo xam ne laaluñu fa ma bëgg tey ñu teg fa suñu loxo muy sëy ci biir néeg bi. tey thème boobu laa indi ndax nee nañ bu ëtt bi neexee ci biir néeg bee tax ma bëggoon loolu ñu waxtaanee ci tuuti. waaw Fani tey andi nga thème bu am solo ndax lu neex ci biti rek ci biir la commencé ndax jigéen ci boppam dafa war a comporter dafa war a am benn melukaan ci biir néegam rawatina ci nga xamante ne mooy ca kaw lal ba. loolu c'est très important te tey dama fas yéene ñëw nag ci sama jeeg yi. am na solo waaye nag bu ñëwee ci biir néeg ba jeeg gi rek taxul ku góor ki ci la ku jigéen ki ci la. kon boo ñëwee ci jeeg gi ma ñëw man ci sama caamin ndax dañ naan li ma naan man boo dee góor bugguma man góor ñi laa faral bugguma jigéen ñi toog naan maa gën a jóge sama jëkkër góor ñaa ngi fii jóge ba yàqu kon damaa bëgg ku jigéen ki indee jógeem yow ku góor nga indi jógeem ndax loolu moom mooy tax néeg bi neex kon ñu ñëw ci suñu mbokk jigéen ñi. Fani dóor fayu la ñu wax jigéen bu mu nangu benn góor di ko dóor góor mën na la dóor ci biti mais ci biir yow ku jigéen ki na nga dóor ki nga xam ne mooy sa góor. waaw ndax jigéen dafa war a génnee li nga xamante ne mooy charmam ci biir néegam jigéen sa borom kër war naa wàcc nga dalal ko waaw teeru ko ci buntu kër ga dalal ko kafak moom reetaan ak moom defal ko ndox mu sangu génnee ay chemise jaune yaa xam ay caleçon yaa xam lépp li nga xamante ne góor war na ko comporter du góor war na ko sor ci biir néegam ndax jigéen kat fi ngeen duggoo say bagage say affaires yi sew sewaan yi moo xam cuuraay moo xam ay fer yooyu yëpp da nga ko war a nduggaale tamit sa jëkkër waaw loolu jonge ci la. waaw loolu am na solo astuce yooyu ndugg ko ci ku jigéen ki am na solo waaye tamit li ma naan bu jigéen nduggee jaaree gauche jël oto ndugg ci yow it ku góor ki jaaree droite ndugg ci waaw ni jigéen di nduggee ay astuce tam noonu la ko góor war a nduggee ndax xam naa ne seeni xeetu loxo douceur rek lay dox massage kenn dàq leen ko bu ko jigéen ki jëndee huile nga jënd sa huile teg bu la massé nga massé ko lu neex waaw bu jëndee xeetu parfum gu neex nga jënd yow sa xeetu parfum gu neex ndax ni ngay sentiré sa jabar naan odeur bi daf ma neex ci moom noonu la ko jigéen ki di bëgg a sentiré xet boobu te ku góor ki tamit li ma naan néeg bi dañ koy wàcc néeg bi duñ toog ba heure tëdd rek ñu nekk ca de dañ koy waaj gi mi ngi tàmbalee yow mi ku góor ki boo xëyee di dem même donte dangaa mer donte dangaa kontaan njaboot nga bàyyi sa ginnaaw avant pour sàmm leen boo demee war nga jël sa temps nemmeeku sa jabar woo ko même bu dee dangaa meroon boo kafeek moom ne ko allo bébé yoon bi yëpp yow laa doon xalaat ma maat naa la nii day kontaan da ngeen di gis ngeen jubboo ci saa si mer ba giif boo ñëwee ci kër gi yow ku góor gi ba wàcc egsi si kër gi ku jigéen ko war na laa accueillir waaye yow da nga ko war a accueillir ndax lan ki nga bàyyi ci soobalee gisoo ko ni mu lay teeroo war a reetaan sourire yooyu war na bu tëjee buntu bi rek nga kottu ko oh bébé namoon naa la tey journée bi yëpp dama laa namoon même bu fekkoon ngeen mer kooku day giif mais buñ jógee ci loolu tamit bu nekkee di la toppatoo yooyu bàyyi ko xel parce que jigéen bëgg na buy def nga di ko bàyyi xel di ko wan ne maa ngi lay gis ba pare di ko wax ay wax yoo xam da koy encouragé xam nga sa jabar di la taajal nga naan ko sama jéeg génn te nga fu baax de ñii di xeeñ ñi xam naa ne sa loxo la tey moom nar naa lekk ba suur même bu dee la lay xeeñ sax xam la loolu day encouragé jigéen mën na xam ne sax ñam bi dafa xam waaye sama bébé ni mu waxtaanee man suba dinaa góorgóor taajal ko lu neex lu xet bi neex loolu ci la bokk waaye tamit sa jabar nga fekk ko mu nga wàcc fekk ko mu sol ak lu mu munti sol que mu neex la que neexu la moom it xamoo noo ko bàyyee journée bi xool ko ba seppale ko ne ko waa bébé chéri ñii nga defati wala man damaa xamul rek lu tax nga jongo ma góor day jonge yooyu dama koy bëgg ci góor loolu boo ko defee day tax kër gi neex waaye tamit lu dëgg dina neex ndax yaa ngi koy waajal du noonu boo jógee ci loolu tamit ba tey yow ku góor ki bul bàyyi toppal sa jabar buñ duggee ci néeg bi muy def astuce am yooyu wan ko say ngalaju ma bàyyi la nga ñëw ci jigéen gi ba tey waaw Fani fi nga daaneel foofu la ndax même yow mi ku jigéen ki nga xam ne yaa sëy si biir kër gi yaa ngi sa biir néeg sa jëkkër gannaaw ba nga ko dalalee ba pare ba defal ko ndox mu sangu ba mu set tegal ko sa ay chemise yu mbaa ay caleçon génnee say fer laataa mu pare sangu yow war ngaa génnee say fer yaa xam bu dijj bi wala bu sew bi parce que am na góor yoo xam ne dañuy taamu bu sew bi waaye am na góor yoo xam ne dañuy bëgg bu dijj bi donc génnee say fer génnee say cuuraay xetu cuuraay bu nekk nag bul fàtte tamit massage c'est très important ndax ku góor ki bu génnee ci salle de bain bi ba nga dalal ko ba fomp ko nettoyé ko noppi bopp bi daal di ko jox caleçon bi mu sol jox ko sa yére bi mu sol yaa xam ban yére nga koy choisir mun nga koo tegal yow say fer yow yaa koy préparer sa bopp waaw
yaa koy préparé sa bopp ndax waaw ndax jigéen ki yow de mun nga génnee say fet teg ko ca kaw lal bi nga ne ko papa bëgg naa nga choisir ma fii ban nga ci bëgg ñaw ndax tey damaa fas yéene la béggal waaw ku góor ki mooy xool ban ma ko ci neex mu tànn léeg-léeg sax mu ne la boo def baax lépp ci jóge waaw loo def baax na nga sol sa chemise de nuit bu caga waaw jigéen day caga ci biir néegam day caga ci biir néegam complexe baaxul taaleel lamp yi na leer na lépp leer bu leen bàyyi dara waaw sa jëkkër mooy xool bu ko ci neex mu ne la bii la nga sol ko mun nga sol façon chemise de nuit bu nekk nga génnee ko sol ko yaa essayé sa bopp essayé jëlal benn sol ko essayé nga ne ko ndax bii neex na la mu ne la déedéet nga jëlaat beneen même bu nee baax na sax yow simbi rek sàndil fële nga jëlaat beneen waaw ngay mel ni kuy sàndi goye nga for mbaa nga yéeg ci kaw nga daaneel ko dèjà ci kaw lal bi boobu yéegoo ko wax lii xam-xam feeñati na daa fi nga teg sa loxo am na solo waaw pour wan leen ni jonge rek buntu la bu tijjee ko waaye bëri na ay néeg dafa bëri façon mu ngi mel ni buntu kër ga rek dafa bëri façon buntu kër ga ngay jaar waaye boo duggee néegi bëri na yeneen buntu yooyu dugg bëri na jonge ci biir néeg loolu la mais tout le temps dañuy gis que ni jonge dañ koy attribuer ko jigéen ki ne ci biir néeg bi jigéen yaa war a jonge jigéen yaa war a def nii jigéen defalu ko boppam nit la koy defal bu koy defal koo xam ne gisu ko amul sens bu koy defal koo xam ne itam lam lay defal delloo woo ko wala apprécier woo ko amul sens te man comme góor ñi laa faral damay ñëw ci góor ñi rek yéen itam da ngeen war a wane seen jonge na ko jigéen ki di duggee ci biir ah bu la génneelee sax caleçon des fois ngeen ko bébé man de am na benn caleçon boo xam ne jëndoon naa ko wala am na benn caleçon boo xam ne mayoon nga ma ko est-ce que duma la solalal boobu nga solal ko yow it daagu ci néeg bi wan ko sa jantal wan ko sa ceena mu xool la kontaan loolu daf ciy baax ci jonge góor la bokk bu ñëwee di la toppatoo yow it bul na yàcc dina sa rek bàyyee ko sa bopp des fois da ciy baax nga bàyyee ko sa bopp mu am lum la wan mais boo demee ba ci digg bi rek jëlal mbir mi jël volant bi di diriger wan ko ne mbir mi du yow donc mën naa ci dara wan ko sa bopp loolu dafay neex mais lépp dee leen koy lal ci communication bu leen ko def tamit maanaam jonge robot di def rek di kii mel ni ku jàng leçon di appliquer déedéet communication bi da ciy baax tourné jékki saa yi ne sa bébé waa bébé man de xoolal parfum bii nii laa jëndoon fan yi est-ce que duma laal bi dafa mel ni xet bi da lay neex de mu ne non bay man parfum bi laa gën a préféré odeur bi laa bëgg ci yow ku góor gi sa jabar wax la loolu nga dem jël parfum boobu noonu laal bu la defalee caleçon nga solal ko boobu bu boobu bëggee wan sa fem yow ngeen ko est-ce que duma la solal beneen nga jël beneen solal ko da ciy baax da ciy baax ci kaw lal bi da ciy baax fani waaye toog sa wet ngeen waxtaan diisoo day gën a neexal guddi da ciy baax fani waaye jigéen bu mu nangu moo ko góor di ko daane ci biir néeg ndax dóor fayu la ñu wax sa jëkkër gannaaw ba fan yi waxee ne ko bu andee ay chemise de nuit mbaa mu andee ay parfum yow ku jigéen ki xam nga bu baax lu neex sa alaaji génnee ko xam nga sa la alaaji lu mu bëgg génnee ko jigéen day am fem ci biir këram ci biir néeg bi laay wax parce que tey néeg bi la ñuy wax boo xasee ba dugg ca néeg ba nga ne karaj caab bi foofu rusante amu fa xaritoo moo fa nekk waaye tamit na nga caga sa awra jëkkër waroo ko rus da nga ko war a di ko téye waaw di ko xëcc di ko wàccee jigéen loolu la war a def gis nga sa alaaji bu demee ba bureau ba day yankamtee ñibbisi mbaa mu dem ca liggéeyukaay bi day yankamtee ñibbisi ay xaritam sax mën nañu wax ak moom sax day absenté mbaa ñu ne ko sa jabar dalaa liggéey fekk liggéeyoo ko li nga ko defal nag ci biir la affaire yi ci biir la yow fani waaw affaire yi ci biir la de astuce la bokk astuce la bokk jonge gi foog ñu wane ko waaye bu ñëwee ba ca kaw lal ba tamit am na feem yu fa nit war a génne ndax mbir mi doo ñëw rek passé à l'acte li ma naan préliminaire dafa am solo lépp ndànk teppa tepp parce que jigéen dafa war a feesal néegam néeg dafa war a fees néeg dafa war a xumb néeg dafa war a tàng waru sedd néeg bu seddee rek li ca kaw lal ba day sedd ndax daraay dafa war a weex tàll waaw cuuraay bi dafa war a jolli nañu xam ne dëgg jigéen ki da nga war a set ku jigéen ki c'est très important ku jigéen ki dafa war a set ndax fi nga saxee sa awra jëkkër sa awra war na laa téye nag sa xaw ma sa góor nag war na laa téye dañu waxante dëgg sa jëkkër fi nga téyee sa jëkkër depuis ci kaw ba ci suuf war na la fa téye nag depuis ci kaw ba ci suuf waaye nag benn jigéen bu mu nangu góor di ko daaneel loolu laa leen di wax waaw loolu am na danga laa sànq fu am solo ma bëgg cee ñëw ndax ñu ngi wax jonge waaye am na lu ko jiitu mu set gi ndax nit bi buñ demee ba dugg fa amatul complexe amatul nëbboo amatul dara c'est très important waaw ku nekk da ngay bëgg a wan sa morom say ngelaju foofu nag dafa laaj set te dafay nekk des fois problème boo xam ne day handicapé ci biir néeg c'est très important nga xam set gis nga li ngay wàccee sa jabar nga fekk ko mu sangu set defaru na de noonu la góor tam di toppatoo yaramam boo dafa war a set pas fonk parce que sax diine wax na ko boo demee bay sekk sa jabar wala ngay sekk ko sa jëkkër war nga tuuroo parfum di sentir lu neex daf cee bokku
daf cee bokk loolu tam ñu bàyyi ko xel mais tamit surtout damay gis le plus souvent rek ni ma ko waxee woon sànq jonge ñu koy bàyyil jigéen te man dama bëgg góor li kii naan dóor fay dañuy defante de góor ñi tam yéen ngeen wane seen bopp ci biir néeg bi bu leen may seen jabar am na ñu ci doy waaru góor yi am na ñu ci doy waaru ndax da ngay ñëw toog bëgg nga ko jigéen ki ñëw rek di la wan ay feemam liñ naan ñun suñuy plan national bëriwul waaw suñuy feem tam bu ñu créé jël lépp joxe ko day jeex yéen tam da ngeen di génnee seen i bos dañu wan des fois ñu sàcc ñun tamit am yeneen ñu créé li la sa jabar di wane ay feemam ci kaw lal bi yow dee ko wanee noonu waaye bu ñëwee tàllale ci kaw lal bi maase la ba nga kontaan yow gëstul nga maase ko toppatoo ko bu sëggee saxal la sa awra yooyu da nga ko war a saxal awraam parce que loolu lépp ci préliminaire la bokk ndax yaram bi dafay nelaw da nga ko bàyyi journée bi yëpp muy nelaw lépp ci sëy bi la lépp ci sëy bi la yow fan lépp ci sëy bi la lépp da nga koy waxtaanee complexe warul am parce que bëri na ay jigéen yoo xam ne dañoo amee complexe bëri na ay jigéen yoo xam ne dañoo seen biir néeg yi waaye dañuy rus seen jëkkër yi lu tax loolu quel est le problème moo jaaxal ñëpp quel est le problème sa jëkkër waroo ko rus sa jëkkër waroo am complexe ci moom sa jëkkër da nga kaa war a xool fa nga tëjee buntu bi foofu jeex na foofu kersa jeex na fa yow kii fan yi foofu kersa jeex na fa sa jëkkër da nga koy ñeme da nga koy ñeme que ça soit mu nekk ci biir ak ci biti waaye ci biir a dàq ci biir a dàq nga jàkkaarloo ak moom futti ko depuis kaw ba ci suuf di ko defal ay massage di ko defal lu ne góor dafa am foo xam ne fan yi boo jaaree ak moom foofu xool bu génnee sax day mel ni ku takkale ko sa bopp xool même bu la bàyyee sax dem takk keneen sax dina bëgg a dellu si waat xelam toujours day nekk si yow mën nga am sa seytaane mais li indi loolu lépp rek dama naan tout temps communication nekk leen ay xarit ku góor ki ku jigéen ki bu ñu nekk ay xarit rek xarit day diisoo xaritam day wax ak moom lépp day kafa xaritam day foo xaritam day protéger xaritam li nga war a rusee sa jëkkër eggul ci biir néeg ba li tax ñu naan néeg ba am rus sa jëkkër parce que foofu noonu la ngeen fa war a sekk yéen ñaar la dem ak ñëw la da nga ko war a jox mu jox la kon foofu bu fa kersa amee rek kenn rek ay joxe day indi handicap mën na indi problème te dañoo bëgg ni ëtt bi di neex te ëtt bi li tax mu neex ci biir néeg bi moom mooy tax mu neex des fois nga gis borom kër gu xëy génn di wëy di dox di wëy ñu naan xamee wuñ ko woon fekk guddi gaa neex kon am na solo trop li ci biir néeg yi war nañ c'est très important c'est très important li duuf ci nag bi nag xajul ci cin bi dañ koy pause ndax liñ ci war a wax dañ koy tënk ba beneen rek yow fan ba beneen ndax waxtu bi jeex na ba ñu bàyyi ba beneen yoon ñu continuer ci thème bi Léa ñu bàyyi la nga tàggatoo waaw li may tàggatoo mooy jekk ci biir këram rawatina ci biir néeg bi jigéen dafa war a set avant tout set la set dañuy ne ca waañ ba waaye set ci biir dafa baax jeeg da nga war a di lal sa dara yu baax gàllaaj la ci jigéen waaye tamit di teg say fer di bàyyi sa jëkkër muy choisir di teg say cuuraay waaye da bàyyi sa jëkkër tamit mu choisir ndax yow xam nga lan mooy sa guu jëkkër sa jëkkër tamit xam na lan mooy sa guu ku ci nekk na ci bàyyi xel ndax set bi ci la waaw ndax góor jigéen dafa war a jege jëkkëram di ko raay di ko dàmp di ko def lu ne lu bàyyi sa dara mu tilim del ko vérifier fu ne waaw c'est très important di ñaax sama morom jigéen yi ñu góorgóorlu ci sëy rawatina di gestu seen jëkkër yi c'est très important di xool lu ñu bëgg ak lu ñu bëggut donc ñu ngi leen di jaajëfee ba beneen yoon incha allah loolu am na solo dañuy ñaax suñu morom jigéen tamit waaye di ñaax suñu càmmin yi nga xam ne ñoom ñooy suñuy xarit di suñu kilifa ni ci biir néeg bi mbir mi du ñun jigéen ñi kese yéen ci ngeen bokk indi leen côté bi ñu indi côté bi buñ ko dajalee mu neex néeg bi neex kon ñu jox leen dig daje beneen yoon ak même thème bi incha allah ci seen émission Café Matin merci et à bientôt incha allah Fally